baas bi bu la neexee mën nga ni lépp maam Cheikh Anta la bu la neexee nga ni lépp maam Cheikh Anta la ak sëñ ci la ndax comme sëñ ci la daa gis maam Cheikh Anta xel nam jëm moom ndax ni ko sëñ Tuubaa defare gis ko rek bëgg ko xam ni ki ko defar mbër la te moom bu doon mag mooy tax ñu topp sëñ Tuubaa kon sëñ Tuubaa bu mag ñu bari demee li muy des lu bari waaye genn wàllu mag ñoo ko magoon waaye nag moo leen mag ni mu leen maga mooy li mu yor loolu yorul moo tax ñëpp bàyyi seen i kër ñëw ànd ak moom waaye ñoom bii ñu di ko topp du noonu ay yàqu waaw loolu mooy différence bu baax ak gën mooy ventilo ak kilim ñu mag ñu baax na lool waaye su gën daa ne woon ci sëñ Tuubaa moo tax ñu topp ko waaye bu dee baax rek fan jógee ko fa bàyyi waaye sëñ Tuubaa mënta ñàkk maam Cheikh Anta sa maam nag sëñ Maam Mor maam Cheikh Ibra Fall dañu woon ku dul Cheikh Anta doo Masamba Diop Samb li nekk sa daf xam naa ko mu des ñoom ñaar ndax dama leen a fekk ñeema taxaw daañu kon tuuti wàllu lu am ndax moom ñu bari dañoo foog ndaa yor xaalis rek waaye nit yàlla bu mag la loolu nag keroog lay leer ba mu demee ca Ségou yóbbu ko fa foofu lay leere boo ko Blaise Diagne indi lee jafe-jafe ñu xëy soo bindal ko ci def ci journaux yi wax ni Blaise Diagne daa feebar bàyyi Cheikh Thiam la yónni keroog maam Cheikh ne ko dama jëndal ma journal bi dégg naa nguur saay-saay yi ci nekk ñu jënd bu mu ñëw mu ne ko taalal ma ko mu taal ko mu ne ko na lakkal ba mu jeex mu lakk ba mu jeex mu ne ko jëmale ko foofu géej muy côté sow mu def ko mu dugg ci mbaj bi mu xonq ko di kari laaye mu màggal mu ne ko def naa ko demal ci yàlla mu sax defal fi xaw na kon maam Cheikh Anta du ko ne njëkk am ngërëmul sëñ Tuubaa ci Mbàkke nag doy na personnalité 28 ans sëñ Tuubaa gërëm la waaye sëñ Tafsir boobu si la mooy kan mooy koo xam ne bi mu demee seeti sëñ Tuubaa daf ko ni ndax xam nga falax mu waaw falax de xam naa ko mooy duy ba mu fees day ren rek day tuuru mu ne ko moom la ñuy def foo nekkoon ba mel nii mu ne ko ci jaamu yàlla liggéey képp laa nekkoon mu ne ko dellu ci bari na ñoo xam ne sëñ Tuubaa dinañ téelu yàgg dooru leen a defar nag waaye moom bi mu ñëwee wax sëñ Tuubaa ci lu mu nekkoon ci la ngërëmul yàlla léegi nag loolu day jar leeral sëñ Tuubaa nag moom ku fees nag nees koy feccilee mooy kon li mu yor la yorul ñoom moo tax ñu topp ko xoolal foofu ak mbaax am na ñoo xam ne bu seen doom ñëwee ne bàyyi gis naa koo jox sa bopp danaan ko xanaa dañ maa yàq waaye sëñ Lamin dem ñaxal gis sëñ Tuubaa ñëwee ne bàyyam gis naa ko moo jox sa bàyyam ànd ak moom kon nawloo na doom bi xam na mbaax bi ci moom doomi soxna Xalifa Siise la tafsir la ku ko dégg xam ni jàmbaar la noo tudd mu ne ko buubu sëñ Tuubaa ni ko Babacar a ko gën mag ñu bari la ko def sëñ Mbay Sarr kër bi mu ñëw kër sëñ Tuubaa gaali Sarr la tuddoon gaali jóge Njàmbur noo tudd mu ne gaali mu ne ko Babacar a ko dàq sëñ Omar Diop bu Mbàkke jóga xëy laa tudd sëñ Tuubaa ni ko waxal Omar moo gën sëñ Diouf Lambaye Ali Baba Kuma Naar la tuddoon léegi nga dégg di koy tàggee nit ne moom moo ko moom yaayam moo tuddoon Kuma Naar Njaay bi mu jébbaloo sëñ Tuubaa ne ko Ali du tur tuddal Ali yu moo gën te juróomi at la ko magee te bi ko sëñ Tuubaa gërëm dañu ko santal yàlla sama doomi xol la sëñ Mor maanaam day ko magee woon ñaar fukki at sëñ Babacar Thier Gane loolu sëñ Tafsir fukki at ak nangam waaye ñoom ñëpp xam nañu sëñ Tuubaa lañ tudd ñaar fukki at ak lu teg sëñ Mor Yacine si la jumbu leen 35 ans la ko magee moom sëñ Tuubaa ci say waaye bi mu koy gërëm dañu ko santal yàlla bi may moom jamono barke alxuraan sa loxo laa ko fekk waaye duma ko bokk kenn moo tax yàlla jox ma ko moo tax ñu baax ñi fi tudd te nekk ci la fondation ba dëgg bu fekkoon daa nekk dëkk buñ fondation ak ci tamaaki réeti faw mu def fa jeexit waaye alxuraan dañ ko fondement moom doo gis ay caaxaan te ay doom yu baax daa am solo doom yu bon moo tax yoon ci yàlla noonu ni man yàlla yéefar yi jële leen fi boo leen fi jëlul dañu yàq suuf te dañ fi am ay doom yu saay saay innaka in tadruhum yudillu xibaadaka wala yalidu ila fajiran kafaara mu alal leen jële leen indi fi ñeneen ñu baax baax mbokk nag daa am solo ne la nga dégg ku naan ay baax mbokk yu baax kenn du ko ndamoo ak amata ndamoo bu la nit ñi woon fexe na doomam ni mu baaxee faaw dara yéem da nga naan nu war a def baax na bàyyi ñu gone waaye bu ñu la présenté nit ñi ne kii doomi Sëñ Tuubaa la woon daa baax da nga koy gëm parce que c'est normal ba ne kii doomu yeneen bi ku baax da nga koy gëm kii ne Sëñ Tuubaa defaroon bàyyam daa baax da nga koy gëm te Sëñ Tuubaa li tax mu mën a defar mooy du defar jëmm du defar jëmm rek bàyyi ko mu dem deret lay gërëm bu fekkoon day defar jëmm ba mu defaree Sëñ Tafsir
defar ak njabootam defar maam Cheikh Anta defar maam Saraye Fall buñ demee day yóbbu barke ba waaye ba ci seen sët yi fi des seen sët koo ci gis jox ko taraanga ngir Sëñ Tuubaa kon Sëñ Tuubaa deret la gërëm waaye du jëm jëm daa mën a defar ba pare bu sàmm alaar bu defaroon suñ daal sa njaay bàyyi maam Thierno ay mbokkam xas ko waaye daa fexe ba ñoom ñooñu ak seex si ñëwoon ci këram kenn ku ci ne bëggoo loolu ku dul sa borom ndax li mu def ci yow loolu nag daa mat a leeral moo tax boo demee ci kër yi Sëriñ Tuubaa yi mokkal fa alxuraan du fa karaama ci gone bu ndaw ndax moom daf koo doon te alxuraan yàlla bi ko bind dañu woon dinaa ko doon loo ay jaam summa awrasna al-kitaaba llazii stafaynaa min ibaadinaa Sëriñ Tuubaa bi mu ko doonee dañu allazii awrasna al-kitaaba bihi wa ani sa'ta al-itaaba moo tax bu fekkoon Sëriñ Tuubaa dañu ci àdduna amu fi lu dul benn doom mu tudd Sëriñ Suhaybu mokk na téeméeri ñu sant Mbàkke alxuraan ak yeneen sant yu bokkul comme doy na Sëriñ Tuubaa réussir Sëriñ Saliou Mbàkke noonu bis bu yàlla sàkk muy sóor 2500 kilos di ko jox ay doomi jàmbur te kenn fayu ko bu doon Sëriñ Tuubaa loolu la fi réussir na waaye la sëñ Moussa waxal maam Thierno nee na xéewal yi nekk yoonu murid du jeex ndax Bamba fexal rab wa Thierno dog ko dogat ko ni gar yi kay leen reer ko mosal ñu leen te xam ne liu ban la mooy liy xeeñ man a nga junniy lañe nag te la gun ko loolu nag daa mat a leeral nit ñi foofu lay daanee Sëriñ Tuubaa ni mu doonee alxuraan ndax alxuraan duru tuuti duru ndaw te boo demee ci jumaam ci Tuubaa ñu sëñ jàng fa juróomi kaamil jumaa ja nekk ci Njaaréem 1912 ba tey ba 14 ba tey sax suñu jàng ko fa loolu mën naa téye réew mi àdduna ak alaxira wala bitim réew léeg-léeg nga dégg nag nit ñi naan ku naan Sëñ Tuubaa tax Sénégal am jàmm benn waaye jógee fee di ko weddi te xamul lu tax ñu wax ko Sëñ Tuubaa nee na bunt yi musiba yi war a jaar pour dugg ci réew mi tëj naa ko dafa bind fukki xasida ak benn nañ ko askanal wax ni moo ko bind muy axamun saxatun xalawu yesul benn ba la talif fukki yi dañ ko askanal waaye bind ko ba mu talif dajaa wax ne bunt yi musiba yi war a jaar dugg Sénégal maa ko tëj loo ko tëjee mu ne ñetti tur yàlla yi nga xam ne kaaraange rek moo ko tax a jóg axlaqtu baaba sarri min kulli balad bés in afisi wal mani wa sama kooku amut nawle moo tax koo ko tëkkaleen nga koo nax wala nga bëgg nit balaa ko yaay Sëñ Tuubaa jaay ko ko du moom Sëñ Tuubaa amut nawle ka nekkoon Jurbel tuy ma jib yaram mu xeereer fu mu wax ak dalay déey du xaqataay bu rey ca kaw du tàllal tànkam fu mu toogee rek jullu penk kooku amatul ci réew mi moo tax beneen bi dégg ku naan réew mi Bàmbaa ko moom Bàmba nag soxlawul réew mi Sëñ Tuubaa soxlawul réew mi te moomu ko li fi baax la moom waaye li bon moom yoon nekku ci kon li baax ci réew mi Bàmbaa ko moom mooy wax bi te du réew mi donc waaye adduna bi la wax nee na fu lu baax nekk yàlla jox na ma ko xuyuru rabbi ya ilayya sullibat wali bi laa taqarurin xadul gise ba tama yàlla dama wax moo tax alxuraan jooju mu doon ndax alxuraan 60 isib la 120 nisf la 880 sumun la 240 robox la 77015 araf la 179943 masque la 340 saa yu topp dafa bind xasaay boo xam ne dafa def ñetti bayit yoo xam ne ci laa tënk barke alxuraan bi muy allahu min kulli karimin akramu man amoon xaat loo takkaramu asfuloo ko la ko xam imaan yi wala si ni lisaani rahmaani waa dir bu bi sukuri bilaa ko fay toog fa xisaab ma xam ne alxuraan jeex kooku ko doon nag yàlla def tawfeex ñu ngi jégalu fépp ñu dogal ngant ñëpp di ñaan ci barket Cheikh Ahmadou Bamba ñi fi teew ñëpp bu déwénee yàlla ñu fi teewaat te ñuy jéggalante di yërëmante di suturaalante sëñ Bara Sylla dana wax lu am solo ci yaa sa taaru mu ni yàlla te la tënk lépp nee na picc ay doom xam mooy suturaam mu picc njanaaw loo gis nee na laaf yaay suturaam doomu aadama yére yëpp sol mooy suturaam nee na mbokk la ko wër mooy suturaam noonu la ko te ba mu àgg ku aman xekk ma kon nag bu ngeen wootee bis njabootam bi teew sëñ Mbàkke Madina nekk nii ak sëñ Mbàkke Sylla bi ci def Baye Cheikh ak Mame Fall la ñu teew ñu wax dañuy neex lool yàlla yàlla doole ko taraanga foofu nekk Baye Sylla jërëjëf ñoo ngi lay ziar dina ñaanal jàmm moom ku bëgg Sëñ Tuubaa la lu wax ji doo gis mukk foo xam ne dañ koy xeeb baax boo gis ñu wax rek Sëñ Tuubaa lañ koy tudd mu jël fa kat di wax yàlla yàlla doole sa tawfeex